asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokk yi maa ngi leen di leen ziar bu baax di kontaan si daje ak yéen si seen chaîne YouTube bi nekk Ben Makhtar l'officiel di sant di gërëm ñëpp di wax ne jot nañ appel yi jot nañ message yi surtout ñi nga xam nañ ne ñun luñ nekk nii dafa métti maanaam nga jël sa objectif ne man damaa pare pour joxe ay secret damaa pare pour xam-xam boo xam ne yàlla baaxee na ma ko ndaxte jamono moom mooy dox. bu njëkk nit ñi dañ daan dox ay kilomètres di uti xam-xam bu njëkk nit ñi dañ daan dem si sëriñ liggéeyal ko mu doog laa jox dara wala yu demee noonu tey nag jamono moo dox nit ñi pour ñu xam loolu ay da ngeen di jël xam-xam di ko weer da ngeen di jël secret yi di ko nangam déedéet jamono moo dox ki yàlla xamal ne mbir mi dina ko xam yàlla nag moo yor baatin am na ñoo xam ne si am neen zaahir am neen baatin. am na nag loo xam ne mën nañ ko joxe ekkiti ko joxe ko loolu du wàññi dara ñu jël ko joxe ko am na loo xamante ni tey téye ko du la yokk du la wàññi dara yaakaar naa ne sama joxe ko sax moo la gën a yokk jaamu yàlla bi nga xam ne nekk na fu sori dégg nga amul moyen pour nit ñi liggéeyal ko dara moom mu ñoo def ko am na si ñoo xamante ni ñu ngi jàpp nit ñi di leen di anarqué di leen ñi nax di lekk seen xaalis di nangam si loo xamante ni lu tuuti la lu simple loo xam ne ça va pas vous coûter xaalis bu bari nga gis ku la si laaj ay centaine de mille wala xaalis bu bari boo xam ne tey yomb na dégg nga ñooñu nag ñooñu jóg dañuy xas ñooñu jóg dañuy saaga dañuy ŋàññi naan waroo def lii waroo def laa waroo nangam loolu nag ñun dañuy métti na nag waaye dañ si def suñu kéem kàttan métti bi dafa jëm si côté yu bari tey am na ñoo xam ne dañuy gis ñu envoyé message di la wax ay waxi caaxaan ay dafa am xale bu jigéen bu ma gis ak damaa bëgg note kii ak damaa bëgg daaj kii damaa bëgg nangam ak loo mënti indi ak loo mënti jox du ma la faale am na genre message yoo xam ne su ma ko liiree du ma la tontu waxi fulla ak waxi fayda laay déglu mën a tontu nit ki nga am sa soxna ngeen am problème mën naa see fexe nu mu si dimbalante ak yow nga am sa coro wala sa nangam ngeen bëgg a sëy diggante bi neexul te nga xam ne farata rek leen tax a jóg ma fexe nu ma si jàppee nga bëgg kaaraange wala nga bëgg ubbeekaay wala nga bëgg yokkute mën naa see jóg def sama kim kàttan nawoon naa la man watuwuma sëriñ su ma sañoon da ngeen di jël secret yi di ko def woo ma téléphone ne ma man kat def naa gis naa du ma gën a seddu xol dégg nga soo gisee ñuy bàyyi suñu numéro pour ñi nga xamante ni tey bëgg nañ def lii waaye amuñ occasion pour mën ko def wala mënuñ koo def wala wóoluwuñ seen bopp pour mën koo def dégg nga te buñ demee feneen naxaate yi bari na fi man ku ñëw am noo ñëwee rek ak sans dépense ni ngay ñëwee boo ñëwee danaa xam kii da ko tax a jóg ma fexe ni may dimbalante ak yow si côté boobu waaw ay côté ay xaalis ak yaakaar naa ñi ma xam fii ñu baree bari ñuy jokkalante man xam nañ ne du ma laajte xaalis du ma kii si côté boobu waaw am na ñu si bari nag ñoo xam si ñoom bu ñu ñëwee da nga xam ne caaxaan lañ tax a jóg ñoom moom xam naa fu may jaar ak ñoom caaxaankat yi moom waxuma si ñoom dara yu fi caaxaan ma waxuma si dara parfois gis ñoo xam ne dañ naan da ngaa ñàkk kersa ñàkkuma kersa waxi fulla ak fayda laa xam dégg nga yow sa àddina bi yëpp yemul si ay mbëggeel àddina bi yemul si ay diggante war nga am kaaraange war nga am ubbeekaay su bopp dégg nga kon nag loolu parenthèse la woon tey nag dama leen indil secret bii nga xam ne dafa jëm si mbiru doomi aadama en quelque sorte jëmmam moo nekk nii muy kaaraange ak ubbeekaay muy mbir mu am solo moo xam ne képp koo xam si nit nga rek moo xam jullit nga moo xam chrétien nga moo xam juif nga war ngaa am ñaar yi nga xamante ni moom bu dee bëgg ngaa gudd fan bu dee bëgg ngaa wér bu dee bëgg ngaa ut di am bu dee bañ nga kenn yàqal la sa yoon bi nga xam ne yaa ngi si nekk moo xam ngay liggéey jékki-jékki si liggéey yàqu moo xam nga nekk si dara jékki-jékki gis muy taw yooyu yëpp jarul nga koy ragalati utiliser lii rek nit ki boo aaree sa bopp sécuriser sa bopp si côté mystique pour nit ñi di la yàqal bët làmmiñ ak cat ay affaire yooyu noonu boo si jugee ba pare rek lu baree bari bu ñëwee daaw na su kaw rek dafay waddaat ndaxte du la mën a yàqal su ko defee say àddina di dox fii ba ngay génnee àddina ngay dund si teraanga mais boo bàyyee sa bopp laisser faire nit ñi luñ jug rek def ko sa kaw su boobaa yow sa liggéey danga koy perte bu dee amoon nga dara di si liggéey nga am sa entreprise wala sa boutique wala sa nangam da ngay jékki-jékki si affaire bi di daanu ndànk-ndànk nga gis na sa mbir yaa ngi wàññeeku mais doomu aadama da ngay jug sa bopp bul def kenn lu bon mais jugal sa bopp si côté kaaraange surtout kaaraange bu dëgër këcc nga jug sa bopp si affaire ubbeekaay nga bañ sa yaram bi di fendi sëriñ si sax sa yaram bi du ñuy fendi sëriñ si nga xam ne ñun ñooy suñ sëriñ foo leen fekk ñu ngi sangu foo leen fekk ñu ngi jug seen bopp
ndaxte àddina bi moo laaj loolu, jamono bi moo naqadi. kon nag tey ma indil leen fii ñaar, muy rang bi ngeen gis 7 la, 7 sunguf la, fii tam 7 sunguf. ñoom ñaar bu si nekk rek mu ngi dox si wàllu bii mu ngi dox si wàllu kaaraange, bii wàllu ubbeekaay. muy yoo xam ne yaakaar naa pour ngeen dox ba dégg ko sax wala ba gis ndir wax leen ko jafe na trop. tey nag moom laa leen andil séddoo ko ak yéen, jarutut kenn di sonn, ngeen dem defoo ko seen bopp. bu ngeen ko mënee am ngeen am ko, ngeen defoo ko seen bopp. ku ko mënte am itam mu jafe la, sama numéro ngi nii muy 76 605 63 19. mu ngeen ma envoyé WhatsApp. bu ngeen ma wooyee boole ma jotut ndax naa ne leen lii man du sama métier, am naa yeneen mbir yu ma nekk. waaye bu ngeen wooyee jotee leen ma boo leen baalee message incha allah si WhatsApp bi dinaa leen tontu. mbir mi yomb na. côté bii mooy côté kaaraange bi. bu dee da nga bëgg am kaaraange, kenn bañ a mën si yow dara, làmmeñ, cat, balaa, def nit ñi di la jugal wala lu mënti doon, maa lay digal ngay def lii. maa ngi ñëw pour jox leen seen tur yi. bu si njëkk bii moo nekk kati jànkum. bi kati jànkum la tudd, kati jànkum. bii mi ngi tudd kulu. bii mi ngi tudd kulu. bii mi ngi tudd ngeen gëlëm. bii ngeen gëlëm la tudd. bii nii mi ngi tudd ngoloñ. bii mi ngi tudd bama. bii mi ngi tudd xay. bii mi ngi tudd xaaxcooy. dégg ngeen muy nekk juróom-ñaar. après ngeen jëlaat vidéo bi ngeen dégluwaat ko, di ngeen dégg ni ma koy waxee. juróom-ñaari sunguf yi dégg na boo koy sangoo, boo amee leket nag baax na. ba defee moom sangaayam guddi rek la, guddi wala boo liggéey ba wàcc nii nga def ko. su ko defee da ngay jël sa leket nga teg, nga baxal ndox mi, tàngal ndox mi ba ndox mi tàng, nga teg def ko si biir leket bi. dégg nga jël sunguf bi comp, bu si nekk compal rek def, compal def ba nga xam ne juróom-ñaar yëpp sunguf yëpp def nga ko si biir kii bi. nga bàyyi diir ba nga xam ne ndox mi dana tàngaale, dem ba xaw a nugg. boo ko defee sunguf si xaw a wàcc, nga boole ko ak moom, dégg nga di ko sangoo, nga sangoo ko benn yoon ba sa yaram bu wow nga sol yére. bii moo nekk wàllu ubbeekaay bi naa leen jox tam seen tur yi. bii ñu ngi koy wax ñocc. bii ñocc la tudd, ñocc. bii mi ngi tudd witten. bii witten la tudd. bii mi ngi tudd manqnaas. bii mi ngi tudd dimbali. bii mi ngi tudd kasoobe. bii mi ngi tudd kasoobe. bii mi ngi tudd sump. bii mi ngi tudd timin bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, xam ne moom si wàllu ubbeekaay si lay dox. bu ko defee juróom-ñaari sunguf bi boo ko amee, danga koy def si moom tam récipient, comme nga am sa benn leket. moom jarul tàngal, ndax boo xëyee mën nga def si ndox mi rek bàyyi noonu, wala nga fanaanal ko boo xëyee balaa ngay dem fenn, wala bu fekkee ne dem nga ba am jot si kii bi. mais si bëccëg nag lay nekk. su ko defee nga jël ko nga sangoo ko. boo ko sangoo nga def si tuuti suukar. fii booy sangoo xorom ngay def, fii booy sangoo suukar ngay def. dégg ngeen bu la neexee itam fii nga def si xorom ak suukar, mais fii moom xorom rek. fii bu la neex mën ngaa def xorom ak suukar. moom wàllu ubbeekaay la bu yéeme li ma leen fi wax nii. bu la neexee itam mën ngeen koo suuroo, maanaam di comp ñoom juróom-ñaar yëpp def si ànd suuroo. bu la neexee itam fii mën ngaa def tam si comp def si ànd suuroo. bu dee suuru la guddi bi, bu dee sangu guddi, bu dee suuru bëccëg, bu dee sangu bëccëg. cuuraay bi mu ngi tudd cuuraay faasuux. yaakaar naa de ba ngeen ko kii da ngeen ko war a am faasuux. bu baax lool si wàllu wërsëg itam, moom bi ngeen ko mënee ut di ko cuuraayoo baax na. waaw kon tey nag lii daa leen indiloon pour séddoo ko ak yéen. yàlla defal leen jàmm, defal leen salaam, faj aajo yëpp si zaahir ak si baatin. dégg nga guddal fan yi wala cër yi, jàppale ñu ñëpp ku si nekk yaa xam ne nga bëgg, yaa xam sa soxla fu mu toll, yal na sotti. sëy yi nga xam ne yëngatu na am ay jafe-jafe, ay problème, surtout suñu bokk jigéen ñi, yal na yàlla saafara ko. góor ñi itam ñi nekk si ay jafe-jafe si wàllu kër gi wala wàllu soxna yi, yal na yàlla jàppale leen ba lépp sotti. kon nag tey lii laa leen indiloon, maa ngi yem fii di leen jox dig daje ba suba jàmm incha allah. xam naa suba bi ngeen ma déggul ngeen xam ne xat-xataayu aju yomal jumaa bi la, waaye incha allah rabbi xam naa samedi soobee yàlla si beneen secret incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.